Yàlla du daw won na yàlla te bu bés ba dina xam ne xoolal ci bokkul Kaffrine ñun la de ñun waa Yeumbeul ñun moo xoolal ñu ngi dégg lu ne Mor Kang Kang dafa diis Mor Kang Kang dafa diis ñun waruñu xoolal lu nooy ñun lu diis lañ wër ndax bu xoolal bu lu ñuy indil mbambu la ñu bëgg te Diop de barke Alxuraani Karim dana ko dóor dana ko duma dana ko daal waaw barke Serigne Saliou ci bëri bi ci xeex xoolal fu wóor laa ko teg di nga xeeb xal nag mu lakk sa tànk wala waaye ñun xam nañ ci ñu àndal doomu Yeumbeul du daw du tiit ñun dawuñu loolu Mor Kang Kang daw suñu yaram te yox la jëli ji ko te dañ koy jëli dañuy dagg suñu yaram ba mu baax dembare mbooli ànd ak Boy Diop ñu dem jëli ji ko ñëwaat waaw ñu koy ñaanal am ñu xaar ñu ay waa Yeumbeul la ñun am na yamba am na sangara am tuur am lu ne Yeumbeul yaa tuur waaw dañuy daw rek amul lu ñu faale dañuy daw rek day daw rek amul arrêt waaw Diop day daw rek amul arrêt parce que Alxuraan kan Yeumbeul dëgg la faale wuñu Mor Kang Kang daw suñu yaram lu mu indi rek xoolal fekk ñu bare nañ xeex bare nañ dóor bare lépp suuf na ñëw waaw ñoo ko gën a bare secret Diop de ak waa Yeumbeul gis nañ Diop de su amee bis même su nekkee open press dañuy gis ne que Yeumbeul ñëpp dañuy génn waaw dëgg la dafa baax benn yaru am rek te xam ñooy kan tey mbër yàgg na fee bëre barke Alxuraani Karim jaraluñu fittin waaye Diop la ko jar moo ko jar am na rek te xam na lu muy waxee te tey na te bëgg nañu barke Alxuraani Karim loolu moo tax ñu ànd ak moom ñu nag moom xoolal ba géej gi feer gis nañ ne que da ngeen a indi leneen lu bees def ay bone ak yeneen façon combat bi ndax mën nañ xaaraat leneen loo xamante ne lu bees la ci sport non lu bees la ñu indi lu bees tax ak Alxuraan gis ñu dafa tombé bisaab bu ñor de dañ koy bëgg waa Colobane ngeen amal affaire nag non waa Colobane dawul ci yaram yow Yeumbeul nga wax de waa Colobane dawul ci yaram xooli ñu leen déggoo ma de ñun waa Yeumbeul déggoo ma yow be lu wax foo dëkk ma dëkk fa foo dëkk foo waa ayca ñoo ngi nii nga xamante ne mooy Asegna Diop de borom soow bi xale yaa ngi noonu foo jëm yow Yàlla du daw won na yàlla te bu bés ba dina xam ne xoolal ci bokkul Kaffrine ñun la de ñun waa Yeumbeul ñun moo xoolal ñu ngi dégg lu ne Mor Kang Kang dafa diis Mor Kang Kang dafa diis ñun waruñu xoolal lu nooy ñun lu diis lañ wër ndax bu xoolal bu lu ñuy indil mbambu la ñu bëgg te Diop de barke Alxuraani Karim dana ko dóor dana ko duma dana ko daal waaw barke Serigne Saliou ci bëri bi ci xeex xoolal fu wóor laa ko teg di nga xeeb xal nag mu lakk sa tànk wala waaye ñun xam nañ ci ñu àndal doomu Yeumbeul du daw du tiit ñun dawuñu loolu Mor Kang Kang daw suñu yaram te yox la jëli ji ko te dañ koy jëli dañuy dagg suñu yaram ba mu baax dembare mbooli ànd ak Boy Diop ñu dem jëli ji ko ñëwaat waaw ñu koy ñaanal am ñu xaar ñu ay waa Yeumbeul la ñun am na yamba am na sangara am tuur am lu ne Yeumbeul yaa tuur waaw dañuy daw rek amul lu ñu faale dañuy daw rek amul arrêt waaw Diop day daw rek amul arrêt parce que Alxuraan kan Yeumbeul dëgg la faale wuñu Mor Kang Kang daw suñu yaram lu mu indi rek xoolal fekk ñu bare nañ xeex bare nañ dóor bare lépp suuf na ñëw waaw ñoo ko gën a bare secret Diop de ak waa Yeumbeul gis nañ Diop de su amee bis même su nekkee open press dañuy gis ne que Yeumbeul ñëpp dañuy génn waaw dëgg la dafa baax
benn yaru am rek te xam ñooy kan tey mbër yàgg na fee bëre barke alxuraani karim jaraluñu fitin waaye Diop la ko jar moo ko jar am na rek te xam na lu muy waxee def tey na te bëgg nañu barke alxuraani karim loolu moo tax ñu ànd ak moom ñun ak moom fa la ba géej gi feer gis nañ ne que da ngeen a indi leneen lu bees def ay bonnet ak yeneen façon combat bi ndax mën nañ xaaraat leneen loo xamante ne lu bees la ci sport non lu bees lañu indi lu bees tax ak alxuraan gis ñu dafa tombé bi saa bu ñor de dañ koy bëgg waaye Colobane ngeen amal affaire nag non waa Colobane dawuñu ci yaram yow yëmbal nga wax de waa Colobane dawuñu ci yaram xooluñu leen déggoo ma de ñun waa yëmbal déggoo ma yow be lu wax foo dëkk ma dëkk fa foo dëkk foo waa ayca ñoo ngi nii nga xamante ne mooy Asegna Diop de borom soow bi xale yaa ngi noonu foo jëm yow yàlla kon nag moo am mayu yàlla Diop de dafa am mayu yàlla nag li mu am moom rek moo ko am fii te ndeysaan nee naa yëmbal léegi dañoo bokk ci làmb léegi ndax Diop de yëmbal léegi dañoo bokk ci làmb te Diop de moo leen ci dugal léegi moo tax xale yëpp am fii léegi koo ci wax mu ne la léegi ndeysaan maa la ko wax maa la ko wax xoolal ma ful bi waaye moom daa mel ni yegseegul de ba léegi yegseegul ful bi mooy ñëw nii façon xeetu kanam bu ne yaa ngi ko fi gis yëmbal yaatu nee naa la yëmbal buur benn barak Kër Massar Malika yëmbal yaatu yëmbal Grand Mbao Fass Mbao gis naa tey sax ñuy bàyyeekoo Grand Mbao mi ngi noonu ne dañu war a dem fële nga xamante ne mooy yëmbal pour teer ci nga xamante ne mooy Diop de xale bi nee naa dafa am bayre yàlla ko ko may yàlla ko ko may nañ ko ko nangul waaw loolu moom maa la ko wax nee naa la nangul leen ko ko ah romb na ah kon tuuti moo gën si saa di jàllu la wax naa yéex ñi moo gën a gaaw. ana mbër bi daa romb yow ci loo ne ndaam daa romb moom laa bëgg a woon ni mais ful baa ngi ñëw fee ci ginnaaw de xaaral ful bee romb yow bii bee ngi dem de bii bee